asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñu ngi amaat contentement di dalalaat ci suñu émission Serigne Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen ziar di nuyu ñëpp di ziar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah soxna si. waa sëñ bi ci suñuy commentaire daa am ku doon laaj wàllum kàttanu sëy ak njariñu akasa laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro privé yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 sëñ bi ñu bamtuwaat laaj bi kii da doon laaj wàllum kàttanu sëy ak njariñu akasa bismillah. waaw wàllum kàttan nag dina am ñu ci may yu bare bari ndax am na ci solo yi ci njàngale yi te ñu baree bari dañ ñu koy laaj te kenn ku nekk fa sa xam-xam gën a màcc te yàlla suturaal nañu ci. akasa gi war nañ cee wax ak waxtaan ci utilisation ndax moom njëriñam it bëri na trop ba fu ko waaye natt weesu na ko yàlla na ci la yàlla laf cat te gën a yokk barke gi dégg waaw bu ko defee ñu ñëw ci wàllum kàttan yi leen ci may bokk na sax loo xam ne mag ñi nañu ko ci daan jëfandikoo yu baree bari mag ñi daan nañ wut sungufu dugub ak poobar ak petit cola ñu boole ñett yooyu def ko sunguf am na ñu ci def jar waaye boobaa day foor te bu fooree dootul amati doole moo tax lu ëpp tuur dégg nga da ngay wut sungufu dugub sungufu petit cola ak sungufu poobar nga koy jël di ci jël kuddu di ko maq amul ay kii wala kii wak naan amul benn effet secondaire da ngay maq rek dégg nga poobar bi da nga ciy jël da ngay jël lu tey bu fekkee pour yow kase la sungufu dugub da ngay jël lu tollook liibar poobar nga jënd xaaju genn wàll liibar petit cola bi nga jënd liibar nga boolee ko daal di koy jaxase di ko jëfandikoo loolee dana yokkal nit ki kàttan ci wàllum sëy ba mu yéemu lool dégg nga mooy sungufu dugub mooy kii araw bi ñuy def muy sunguf rek moom ngay wut beneen bi ci topp it ñu leen koy may te di leen ko baaxee muy ñambi tey boo wutee ñambi nga daal di bind lam yakuli ngay bind waaye da ngay def laam gi boo fa àggee da ngay ibbi laam da ngay ibbi miim gi boo nee laam nga ibbi miim gi dégg nga daal di fay dugalaat beneen lam yakuli boo xam ne doo ibbi miim bi da nga koy bind noonu léegi lam yakuli bi nga ibbi miim bi nga continuer ko daal di wut ñambi ngay wut ñambi boo xam ni dagguñ ko paaka ñambi boo xam ni paaka daggagu ko ci digg bi ñambi boo xam ni cat bi yaa ngi koy gis mu dem ba ubu cat bi yaa ngi koy gis mu dem ba ubu nga jël ñambi boobu doo ko damm doo ko dagg nga laxas ko lam yokkuli bi daal di koy baxal ba mu bax bu demee ba bax nga lekk ko yow kase waaw boo paree nga jël ndox moomu nga sotti ko si taatu garab bu dëgër nga bàyyi noonu loolu dana la yokk kàttanu sëy ba nga yéemu waaw te it suñ borom dogalee li gën bu fekkoon nu takk la xale yi dana toj fekkoon ni kàttanu sëy gi day gën a nër nilu day yàlla day dogal day dëgër këcc suñu demee it si lam yàkkuli boobu ba tey boo ko bindee daal di ut reenu keng nga jël pontu 10 boolee ko ci ak reenu keng nga jël loolu ëw ko takk ko seen digg doo ñàkk kàttanu sëy ba ilaa momenti lam yàkkuli ngay bind miim gu njëkk ji miim soo defee lam rek miim gu njëkk yi da nga koy ibbi nga dugalaat si miim googu beneen lam yokkuli doo di continuer miim gi nga xam ne moom nga ibbi woon nga continuer saar bi compliqué na waaye bindkat bu dégloo dina xam li ma wax nii dégg nga su ko defee da ngay dem nag si bindkat fu neexal ko dara rek soo paree nga ut reenu keng ak pontu 10 nga boolee ko ci def ko téere nga takk ko sa ndigg doo ñàkk kàttanu sëy ba ilaa mamaati ba koroog àdduna di tukki boo wutee awra nag nga lakk ko lekk ko yow dong dana yokk kàttanu sëy ba nga jaaxle ci sa bopp boo wutee awra jësit nga lakk ko lekk ko yow kese dana yokk sa kàttanu sëy ba mu jaaxal la te wàllum sëy danga ko bëgg lool boo wutee awra monaat booy sëy doo gaaw a àgg moom la ko mag ñëpp bokk nañ cee ànd te akasa bi xeetu baatin yooyu it am na ci moo tax akasa bi yamut ak dara waaw ba maa ngi ko joxee 35 000 ñëpp xam nañ ko léegi prix waaw moom kenn du ko laal moom di sàkkooti wàllum kàttanu sëy moo tax man bu ma gisee gars yi di jël lu nekk ci dëkk bi léegi yooyu day indi dansé te xamoo fu ñu ko defaree xamoo luñ ko defaree
garab gu rose garab boo xam ne da koy ibbi mu rose wala mu xonk ci kenn du xam lan la boo ko doo gisoo su waaye yamut ak akasaa bi déedéet fii du yam ak kenn ba ilaa mamaati na moom mi benn kuddu ngay tibb kuddu gu mag am na nag ñu ko fiy jël si di ko def ay pot ñooñu man ak ñoom suñu diggante boo leen gisee wàññi di ci am ñoom ma leen ko joxe 30 000 bokkul waaw ndax ñooñu dañuy jëndandoo ay 100 paquet 115 paquet am ñoo xam ne sax duma leen jox paquet yi dama leen di defal ay kilo rek jox leen dégg nga daanaka kilo boo ko calculé day mat presque 100 paquet loolu na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax kon aka saabaa ngi nii waaw ñi nga xam ni dañ koy jël di ma ko jaayal Europe ñoo nit faaw ma am lu ma leen daggal defal leen waaye naan ma jox ma benn paquet ma jaay non non boo bëggee échantillon bi ngay jël di jëfandikoo da ngay fay 35 000 nga jënd nga mosal sa bopp ba pare soo paree boo amee ay xaritu tubaab yu lay jàmbat jarul ngay jëndaat jëla si échantillon bi tuuti rek nga mosal leen ñu xool suba ñoom ñoo lay woo commandé la dégg nga nit ki bu koy jëfandikoo bu dawalee 3-4 jours moom moo lay wax est-ce que lii man ni may sëyee nii est-ce que lu ma normal la te sëy bi day am bànneex waaye garab yi ma gis day yëkkati da lay teree nelaw sa bakkan di raf ngay sëy doo yëg bànneex gi ndax da nga koy boole gémmintu koo xam ne da lay jaax bokkul ak akasaar xam da ngay sëy di am bànneex muy gën a diire dégg nga te doo pare di yëg sa suuf di mettee nga xam ne yow mi doole ji nga joxe normalu mel ni fas booy sëy ba noppi boo paree mel ni ab ganaar wala xarub yar boobaa du sotti kon loolu na ci nit ñi bàyyi xel ci wàllum ngóor sax yéen a may fàttali ginaar tey boo ko wutee moo tax mag ñi kenn du ñoom boo wutee tey ji ganaar nga daal di wut reenu feex nga boole ko nga baxal ko ba mu bax reenu feex dañ ci wut loo xam dana mat benn takk nga baxal ko ba mu bax nga toggee ko ganaar lekk ko yow kase balaa ngaa tëdd boo demee ba timis nga lekk ko yow kase dégg nga poobar rek lay am nag dégg nga waaye du am jimboo nga lekk ko yow kase dana yokk wàllum kàttanu sëy waaw tey dina ci nit ñi di bàyyi xel dee leen wut formation carrière di ko jëfandikoo waaw boo leen mënee di ko def ndékki léeg-léeg baax na ci trop te ngeen di moytandiku jimboo yi dee leen ko moytandiku wala yu saf mant yi ay tàngal mant affaire yooyu da ngay gis te dinaa leen may sa benn secret tey maintenant nit ki bu ko defee ci bopp awraam du gaaw àgg waaye loolu ay technique laa ki pexe rek waaye daal bëri na ay tey ji yu bare te sëyit tey am na nu muy yàggee da ngay sonal jigéen ji waaw da ngay sonal jigéen parce que jigéen ak góor jot bokkuñ tey jigéen mën na jot boppam te fekk góor pareegul dégg waaw ndax li ci ëpp góor ñi buñ jotul ñetti yoon seen bopp wala ñaari yoon yu dëgër duñ doy te boobaa mënul sotti tey boo jotee sa bopp yow ak sa soxna doy na dem tëddal ba suba ndax sëy bu bëri am na nu muy demee ba si yàgg da nga commencé di ñàkk énergie di taayal te bu nekkee yéen ñaar da ngeen a jotandoo seen bopp benn yoon rek dana dëggatal amul te da ngeen gën a mën a am yërmande seen diggante ndax sëy yàlla dogal si doom ndax ak loo leen bëggante lu mu yàgg day am égoïste waaye bu doom ñëwee rek mbëggeel gi day wëlbateeku doonu yërmande dégg nga moo tax yu baree bari kon na ko nit ñi di góorgóorlu tey di ko jéem a éviter dégg nga kon boo leen di def yooyu yàlla dana leen sutura ci wàllum sëy bu baax a baax tey boo wutee yàpp mbëtt nga togg ko lekk ko moom it doo ñàkk kàttanu sëy boo wutee yàpp yeew mooy yeew togg ko lekk ko doo ñàkk kàttanu sëy waaw ñi nga xam ni tey seen awra jugul mooy awra yu dëng yi waaw kooku bu ci diw gërees yu yeew dana dem ba awraam jub kocc ndax am na nu muy dëngee du gën dégg ndax wàllum kàttan dafa bëri yi si nekk daal yoo xam ne barkeel na torop te nit ki mën na ko di jël di jëfandikoo waaw dégg keng boobu boo wutee xobu keng boo ko jëlee di ko baxal di ko naan doo ñàkk kàttanu sëy dégg nga daqaar bii tey boo ko jëlee boole ko jinjeer boole ko blanc d'œuf di ko jëfandikoo doo ñàkk kàttanu sëy dégg nga boo wutee reenu sungufu ñàndam nga wut reenu mbur boof dégg nga boole ñaar yooyu di ko jëfandikoo doo ñàkk kàttanu sëy wàllum kàttanu sëy buñ ci nekkoon mën nañ cee yendu fanaan ci xëyaat ci xorom polle bi li ko ci man bëriwul waaw xorom polle boo ko jëlee dëbb ko boole ko meew mu piir wala meew normal su nekkee meew yi moom danga koy baxal ak moom naan ci ba man di dana yokk kàttan dégg nga moom ak jinjeer yi boo ko jëlee boole ko meew pur wala meew yi nga naan koy dana yokk kàttanu sëy
bu baax a baax a baax a baax a baax yal na yàlla barkeel def taw feex a xéewal sutura mucc gu ànd ak mos si barke allahumma salli ala sayyidina muhammad jërëjëf mucc ak mos. waa kay mbokk internet yi kon ñoo ko déggandoo ci wàllum kàttanu sëy ak njariñu akasa bi loolu lañu sëñ bi baaxee woon tey ci suñu émission di leen fàttaliwaat numéro privé yi di 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon. Sëriñ Aliou Niang xam-xam di ko yàlla may ci wàllub ñaan ak pajub cosaan lu ci mel ni hémorroïde asthme néew kattan hépatite A B ba C cancer diabète ndoxum siti insuffisance rénale olof daan ko xeeru roño xol buy metti ak yeneen ñu ne waaw Sëriñ Aliou Niang xam-xam bi lée fan mooy adresse am xanaa golf cité Aliou Sow ñu ne lan mooy numéro téléphone am 78 287 25 44 wala 77 853 67 95